Voilà, salam sama gars yi. J'espère que vous êtes très bien. Ma dikkalaat leen rek indilaat leen leçon bu bees boo xam ne ba tey encore bi ngi concerné les mots variables yi nga xam ni détaillé woon nañ ko ca classe grammaticale. moo ne mënoon nañ ko def benn leçon rek def ko benn vidéo ñoom catégorie gi yëpp, waaye dañoo bëgg lu gën a leer rek moo tax benn bu ne ñu jagleelu ko vidéo boppam pour mu gën a leer bu ko defee kii di ko seetaan du gaaw a bañ a gaaw a découragé bañ koo sonal. waaw mu koy topp ko benn par benn mu mën a leer nañ ci boppam. voilà, léegi dañuy ñëw ci l'adjectif di wax ne rek ngeen abonné partagé bës cloche notification bi ngeen mën see jëriñ ñu fekkee ne amal leen njëriñ, commentaire yi itam ñu mën cee gis suñu bopp. voilà, l'adjectif il indique une caractéristique du nom qu'il accompagne et avec lequel il s'accorde. L'adjectif moom buñ ko waxee te moom mot variable la baat la buy soppiku buñ ko waxee li muy junj rek wala li muy joxañ rek wala li muy leeral rek mooy benn melokaan boo xam ni non bi nga xam ni moom lay gunge moom la àndal am na melokaan boo xam ni moo nekk ci moom la yore. yaa ngi dégg benn ngëneel bum yore caractère boobu nga xam ni moom la yore moom lañ bëgg a leeral. moom mooy ñëw ngir fixeel ñu ban melokaan la kii yore. moom adjectif ci définition bu gàtt lool la te it maanaam day ànd ak noo boobu nga xam ni moom lay jox ay leeral ci moom day ànd ak moom selon genre ak nombre, maanaam da koy topp ci masculin ak féminin, maanaam da koy topp ci góor la jigéen la. bu fekkee ni góor la moom adjectif bi day nekk góor ne moom, bu fekkee ni nom bi jigéen la moom adjectif bi day dikk nekk jigéen ne moom. kon da koy topp ci genre ak nombre. fekkee ni singulier la nekk kenn wala benn moom adjectif bu dikkee day mel ni moom nekk kenn. fekkee ni pluriel la groupe la wala mbooloo la day ñëw mel ni moom tolloog moom. kon loolu mooy adjectif. moom nag am na ay façon am nañu tuddee adjectif qualificatif, adjectif